asalaamaaleykum tey nag dañoo bëggoon a ñëw ci benn point boo xam ne ci wàllu aj la jëm mu nekk point boo xam ne maanaam misaal la ci ni nga xamee ne nit ñi seeni jëf noonu la wuutee ak li yàlla jàngale te li koy waral mooy sukkandiku ci yeneeni wax wala ci yeneeni téere lu dul téereb yàlla alors que diine ji diine yàlla la su dee islaam waxuma nag njàngaleem ahlu sunna wal jamaa ndax yàlla moo digle aj du waa ahlu sunna wal jamaa ñoo digle aj du waa ahlu shia ñoo digle aj yàlla moo digle aj bi mu diglee ajit moo wax nañ ca war a doxee mu am loo xam ne ci li nga xam ne moom la yàlla wax ne noonu lañ ca war a doxee mu bari ci loo xam ne dolli nañ ko ci am ca loo xam ne daa nekk mënees naa wax ne génnee nañ ko ca te yooyu yëpp nekk loo xam ne luy màbbal ay jëf la te ak gi su ngeen xoolee nit ñi da ngay gis ay millions lañ ciy def ngir dem aji ak coona ba nga xam ne moom lañ fay daj te lii ñuy wax nii comme niñ ko daan waxee loo xam ne la dañ leen koy bàyyiloo xel ngir ngeen bañ di màbbal seeni jëf te li koy jur rek mooy jël yeneeni wax teg ko ci wetu waxu yàlla wala sax teg ko ci kaw waxu yàlla nga xam ne waxu yàlla ji daanaka dañ koy jël tegee ko nële ba noppi nag di topp wax yooyu nag di ko jëfe jàpp ne léegi nag su boobaa suñ borom da leen ciy fay nga xam ne dañuy wan ginnaaw li yàlla wax topp yeneeni wax ba noppi nag di yaakaar ak pay ci ñoom la ñuy def te damay faral di wax ne yonent bi su ngeen demee ci alquran surat 25 aya 30 yàlla moo ñuy xamal ne bis penc yonent bi benn jàmbat la fay def li mu wax ne wa qaala rasulu ya rabbi inna xawmi yattaxadu hada alqurana mahjura yonent bi lam fay jàmbat day wax ne yow borom bi samaw nit kat gàddaay nañ alquran ji nga xam ne gàddaay gi ñu gàddaay alquran mooy tax ba la ñuy jëf lépp day mujj di màbb ndax bañ ko gàddaayee dafa am yeneeni wax yoo xam ne ca lañ jëm topp ko wax yooyu nag lépp lu ngeen jëf ba jàpp ne lu baax la moom tey su boobaa day màbb ca saasa ndax wax yooyu day taxaw taxawaayu bokkaale ci kàddug yàlla ca boppam te yàlla yonent bi la waxoon ne ko wala xad uxiya ilayka wa ila alladina min xablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko ci dëgg-dëgg wax yu nañ mu jëm ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu ne soo ma bokkaalee danañu màbbal say jëf te it da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule yàlla wax nit ñi ne leen maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajid allahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat amaluhum wa fi nnaari hum xaalidun yàlla di wax ne warut ci bokkaalekat yi ñuy dundal jàkkay yàlla yi ndax ñoom dañoo seede ci seen bopp ak weddi suñ borom mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo màbb seeni jëf te suñ borom mu ne ñooñu safara la ñuy sax kon ngeen gis maanaam jëmmi dendale geneenu kàddu gu mën a doon ci kàddug yàlla ci diine li mu doonee danger te xam ne yonent bi moom ci lu leer te wóor ku dem ci alquran gis ko la ko waroon moo doon jottali kàddug yàlla googa yeneen kàddu yañ koy askanale dara boolewu ko moom ndax nee naa wax yooyu su ñëwoon ñun ñoo ko koy présenté moom la mu xamoon mooy lii la yàlla digle loolu lay def te yàlla lim ko wax ci alquran moom ak ñamu àndaloon mooy fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatagaw innahu bima taamaluuna basir wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaaru wa ma lakum min dunillahi min awliyaa thumma la tunsaruun jubalal kem ni ñu la ko digalee yow ak ñu tuub ànd ak yow te bu leen ëppal ndax yàlla kat kuy gis li ngeen di jëf la yàlla ne ko bu leen jeng jëm ci ñii tooñ kon di ngeen laal safara
te su boobaa it du ngeen am keneen ku dut yàlla koo xam ne dana mën a doon ab wéeruwaay ci yéen waxuma laa ñu leen di dimbale. mu nekk loo xam ne lu leer la lu kenn ku ci ne mën a vérifier mu nekk ci surat 11 aya 112 ak aya 113 nga xam ne yonent bi du moom ni mu ko neexee la daan jëfe du moom ni mu ko yëgee la daan jëfe du moom ni mu ko gisee la daan jëfe waaye ni ko borom bi digalee képp la daan jëfe yàlla ne ko nag suñu jéngee jëm ci way tooñ ya way tooñ yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy jéggi fi leen yàlla yemloo li yàlla di wax ne wa man yataadda xuduudallahi fa ulaika humu zalimun ñi nga xam ne yàlla da leen wax day wax li muy wax ba noppi ñoom ñu jéggi loola dem jëfi leneen ñooñu ñooy tooñkat yi te su boobaa fal dañuy jëm safara te lii kat ab dànkaafu la bu yàlla dànkaafoo woon yonent bi ak ñamu àndaloo ci mbiru aj nag am ci benn point rek boo xam ne yaa ci xam yàlla dogal na mbiru aj wax naa ci vidéo 39 fan yi rek am na ay vidéo yuñ ci dugal yoo xam ne moo ngi ciy wax ndax lu ci lu mën a xew lu yàlla jàngale la ci biir alquran ci ay barab yu wuute moo xam ci suratu baqara ci suratu hajji ba ci sax suratu fathi mi surat 48 yooyu yëpp soo fa demee di nga am loo ca fekk loo xam ne yàlla moo ca jàngale ci loolu ba ci sax tamit suratu maida loo xam ne it ku fa dem di nga fekk loo xam ne yàlla moo ngi koy jàngale mu aju ci aj googu point bii nag benn point la boo xam ne dañ koy bàyyiloo xel nit ñi ngir ñu dem bàyyi ko xel rawatina ñi nga xam ne jot nañoo dem màkk mën nañ koo gis ñi nga xam ne ñooy yóbbu nit ñi màkk lu ñuy wax ay commission yeeg ñi ngeen di wax ay oustaz ak ñi ngeen di wax ay waaraatekat ak ñi ngeen di wax xawma ay sëriñ wala xeet yooyu ngeen di wax ñooñu nga xam ne comme ñoom ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa ci lañ mës a nekk depuis toujours ndax loolu la ñuy indiloon loolu rek lañ gëmoon loolu la ñuy topp te jëf ya ñuy jëf la yoo xam ne wuute naak li nga xam ne moom la borom bi digle waaye lu ëpp ci nit ñi duñ ko sax bàyyi xel ma jox leen exemple bi may wax mooy nit ñi suñ demee aji dafa am loo xam ne dañ koo war a wut ci aj ga mooy li ñuy wax hëdd yu maam nag du xar comme ni ko nit ñi di waxee ndax yàlla dane famastaysara minal hëdd yi ku dem ci surat 2 aya 196 yàlla wax ne wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uxsirtum fa mastaysara min al hadi mu teg ci ne nag léegi wala taxlixu ruusakum xatta yabluga al hadiyu maxillahu xam nga léegi nit ñi suñ demee aj maanaam dañuy watu ci misaal si hadiyu ba yeggee barabam loolu la yàlla wax ça veut dire que lañ war a rendi ñoom ca aj ga su yeggee barabam ca lañ war a watu loolu nag ki ko amul moom day woor ñetti fan ca aj ga su ñibbee fa mu dëkk mu woor juróom-ñaari fan nga xam ne sax li ñuy wax nii tabaski en réalité foofu lañ ko jële de nga xam ne ka aji noonu nga xam ne moom moo war a rendi hëdd yu booba foofa te hëdd yu ba dafa am barab te barab ba yàllaa ko wax ci biir alquran wax ne summa mahilluha ila al bayt al atiq nga xam ne ñoo ngi ko war a reyee foofa ca kaaba ga te feeg yeggul ca barabam yow waroo watu hëdd yu booba nga xam ne foofu lañ ko war a reyee moom la gaa yi génnee ci ginnaaw gi ca aj ga tasaare ko ci àdduna bi nit ñi di ko def tuddee ko maanaam tuddee ko tabaski ñii di ci taqal naan Ibrahima ak ñii naan ay suratu Kawsar rek nangam di wax yooyu alors que en réalité fii lañ jëlee pratique boobu mais loolu ku dem ci vidéo 39 di nga ko ca fekk am na yeneen vidéo yu def tamit ñoo ngi ciy wax am na ci loo xam ne sax enregistré nañ ko xam naa après incha allah moom it dina génn ci fan yi moom it ci loolu lay wax léegi su fekkee ne nit ki su ajee dafa war a watu wala mu gàttal kawaram comme ni ko yàlla di waxee incha allahu aminina muhalliqiina ruusakum wa muxassiriin léegi nag yàlla mu ne bu leen wat seeni bopp lu dul ne hëdd yu ba dafa yegg barabam ñu dem ba toll ci jamono joo xam ne hëdd yu booba nit dana dem aji ba ñibbisi bëtam du ko gis ab ticket lañ koy daggloo alors que hëdd yu booba yow may dem di ko fa yóbbu ba di ko rendi ca barabam yàlla dafa am lum la ca wax te loolu it defu leen ko ndax loo gisul munoo caa lekk di yàlla dana fa kulu minha wa atimul baisal faqira wax ne fa kulu minha wa atimul xaania wal muxtarra
nga xam ne lii yàlla moo ko wax ci biir alquran nga xam ne yow ma nga xam ne da ngaa am xëdd yu booba da nga caa war a lekk ba noppi leyal ci ñi nga xam ne dañoo dem te amuñu ndax ki nga xam ne amul yàlla sax da koy préserver loo dignité am ne ko yow na nga woor ñetti fan ci aj ga soo ñibbee fa nga dëkk nga woor juróom-ñaari fan mu ne loolu ngir ñi nga xam ne dëkkuñ ci li nga xam ne moo wër kaaba gi ndax ñoom su boobaa suñ paree rek ñoom loolu dañ koy mën a def léegi nag xëdd yu booba yoo xam nga xam ne yàlla day wax ne bu leen wat seeni bopp lu dul ne xëdd yu ba yeggul barabam yow nga dem gisoo xëdd yu ñu jënd loolu ab ticket xëdd yu booba yàlla dalaa wax ne da nga caa war a lekk lele ca te yow gisoo ko yow sa bopp te moo ne kat yàlla mi nga xam ne moo digle acc wax na walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila nga xam ne yàlla ñun dañ koo yoreel aj googa yàlla mooma nii la waxee ci aj nit ñi soppi li yàlla wax nit ñi di jël ay millions di ko ci def te ñoom la ñuy def kat daa waroog li yàlla wax te léegi ña leen fay yóbbu xëy na bàyyiwuñ ci xel wala xamuñu ko duñ leen ko wax ngeen di dem yàq seen alal daj fa ay coono te li ngeen di def du bokk ak li yàlla wax te da ngeen di wax ne da ngeen di aji ngir yàlla ngay aji ngir yàlla di ajee nu wuuteeg ñi la ko yàlla digale di ajee nu wuuteeg ñi la ko yàlla def loowee ba noppi nag nga ne da nga cay yaakaar payub yàlla te li jur ngeen koy defee noonu mooy wan ginnaaw gi ngeen wan ginnaaw njàngaleem yàlla di ab téeréem topp yeneen i wax yoo xam ne ay nit ñoo ko waxal seen bopp te nit ñooñu moomun diine ji santaane wuñ aj lu jiitu ñuy juddu fekk ne diine ji mat ndax lii matul ñu bàyyi ci xel ndax ñi nga xam ne ñoo leen di jiital ci mbir yi ndax ñoom jotul ñu dem bàyyiwaat xel njàngalem yàlla ndax kenn ëpp leen responsabilité ndax yooyu nga xam ne ñoom xam ne jamono booy dañ koy wax dañuy wane li yàlla wax ci ay mbir yu bari te wuute mais da ngay ni gisee dañ naan tekk mel ni ñu ko déggut nit ñi ñooy dégg dem di leen laaj ñu naan kooku bu leen ko déglu nangam alors que ñun li ñuy wax ay preuve la am ñoom lañ leen di gëmloo àdduna du yàgg ba kenn ci ñoom toog indi ci preuve te wax naa ko maintes fois lu tax yii duñ ko def ay débat public wax ci mu leer xalaatuñ ko parce que leer na leen na kenn ci ñoom du indi benn preuve boo xam ne ci njàngalem yàlla la jugee di safal ñoom la ñuy def léegi nag ñuy sànk alalu nit ñi di sànk coonoy nit ñi te nit ñoom li ñu xam mooy lii lañ fekk ci suñuy baay ak lii lañ fekk suñuy baay ak suñuy maam alors que yàlla toppaloowu leen li ñu fekk seeni baay ak seeni maam lim leen toppaloo mooy li mu wàccee mu jëm ci ñoom mu nekk ay mbir yoo xam ne kenn ku ci ne war nga toog xelaataat bàyyiwaat xel responsabilité bi nga am sa kanamu borom ndax sóor nit ñi niñ lay gisee niñ lay xoolee wala weccet yi ngay am bam jaral la di yàq sa digganteeg sa borom bam jaral la nit ñi nga xam ne da nga leen di réeral it réeral googu nga leen di réeral ëllëg da nga cay am yow responsabilité nga xam ne yéen seenub yéen da ngeen koy gàddu ba mu mat sëkk ba noppi gàddu ci yenub ñi nga xam ne da ngeen leen a réeral ci lu dul xam-xam mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la xam ne diine du mbiru parparloo diine du mbiru aada diine mbiru yàlla la nit ki yow la sa diggante ak sa borom bu la daraay àdduna jaral ngay dox ci yooya même soo xamutoon soo demee ba xam dëggalal yàlla li yàlla di wax ne wallazi jaa bis siddiqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun gaa yi nga xam ne maanaam ki nga xam ne moo dikkee ci dëgg gi ak ña ko dëggal ñooñu ñooy ñi bàyyi xel yàlla xanaa yéen fasu leen yéene bokk ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel yàlla ñi nga xam ne dëgg su dikkee ñoom dañuy bokk ca ña koy dëggal ndax ku koy dëggal dëggaloo ko doomu aadama ku koy dëggal du man mii nga koy dëggalal déedéet ku koy dëggal yàlla nga koy dëggalal te loolu ku dëggu képp ko mën nag te yàlla lu mu wax ci yowmal xiyaam yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum nga xam ne maanaam bis penc
mooy bis bi nga xam ne way dëgguña danañu jëriñu ci seenu dëggu mu nekk loo xam ne lu leer la kon nag li am solo mooy lii nañ ko bàyyi xel lan moo tax yàlla wax ne bu leen wat seeni bopp lu dul na hëdd yu ba dafa yegg barabam te yéen du ngeen gis sax hëdd yu te hëdd yu boobu yàlla wax na leen da ngeen caa war a lekk lele ci te ba tey du ngeen gis sax hëdd yu te teewul da ngeen di watu ay ticket lañ leen di jëndloo xam subaa nit mën naa non mais est-ce que loolu dana fa mën a nekk aj yàlla dana ci ay weer la war a am durée bi yàlla wax na ci la aj war a am suñ ko ca defoon du am jafe-jafe mu ngi nekk ci surat 2 ay 197 def nañ ci sax ay vidéo yoo xam ne day ñëw di wax ci weer yooya kon lii mu nekk lu mat a bàyyi xel nekk lu mat a xam nit ñi ñu ngi sànq seeni coono di sànq seeni alal di sànq seeni jëf te li ko jur mooy jëmmi bokkaale yàlla gi nga xam ne moom la ñuy bokkaale yàlla ci ay waxam bokkaale yàlla ci aw yoonam ndax yàgg nañ koo wax même ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj yàlla day wax ne ay bokkaalekat lañ koo ci gis mu ngi naan man fii laa bokk keenaan man fee laa bokk keenaan man fee laa bokk seen bokk yooyu képp loolu day tax ngeen dooni bokkaalekat li yàlla wax ne muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin lu ca yàlla teg min alladina farraxu diinahum wa kaanu shiyaan kullu hizbin bima ladayhim farixuun yàlla di wax ne tuub leen dellu ci moom yàlla tey bàyyi xel yàlla tey taxawal julli te bu leen bokk ci bokkaalekat yi bi muy leeral bokkaalekat yi lu mu wax dane mooy ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor te fii soo fi ñëwee loo fii dégg kii naan man salafi laa kii naan man sunnit laa kii naan man chiite laa kii naan man suufi laa kii naan man tarixa sàngam laa bokk kii naan man tarixa sàngam laa bokk alors que diine ñi ci nekk diine islam la tudd ñi ciy nekk ay muslim képp lañ war a tudd amul beneen tur te njàngalem yàlla mooy jàngale islam lii mu nekk lu leer loo xam ne lu yàlla jàngale la lu nit ku ne war a mën a xam waaye dañ koy wan ginnaaw te yàlla bu leen fàtte ne yonent bi mu fiy nekk bokkaalekat yooyu yàlla dalee na tere woon sa jege kaaba ga li yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjid alharam baada aamihim haza te ba fa yonent bi di nekk ci la yàlla tere woon bokkaalekat yooyu sax ñu jege kaaba gi kon da ngeen gis ne li yàlla wax ne bokkaalekat yi ñoom dañuy màbb seeni jëf da ngay gis ne kon mbir mi ni muy leeree daanaka luñ jëf rek dugal nañ ci ay bokkaale yoo xam ne ca saasa day màbb seeni jëf kon lii nag ñu ngi sàkku nit ñi bàyyi ko xelaat ci dem xooli aaya yi surat 2 aaya 196 aaya yëpp incha allah dinañ dugal référence yi kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp xam ne waru leen a watu lu dul na hëdd yu ba dafa yegg barabam te yéen gisu leen hëdd yu booba da ngeen caa war a lekk lele ca te yéen ba tey gisu leen hëdd yu te teewul kat yéen a ngi watu te yàlla moom nii la jàngalee aj te yéen defu leen loola amul benn explication nag nit mënu laa génneel benn explication amul kon nag li ci am solo mooy képp koo xam ne dem na suñ ko présenté wul hëdd yu te hëdd yu bi yàlla dafa wax lu jàppandi ci yow nit ki am na koo xam ne am na alal mën naa jëndub gélém am na koo xam ne mën naa jëndub nag am na koo xam ne mën naa jëndub xar am na koo xam ne mën naa jëndub bëy yàlla dana lu jàppandi ci yéen ci hëdd yu su ngeen présenté wul hëdd yu booba nag mooy kon da ngeen a taxawaayu ku ko amul ndax ticket boobu mënu koo remplacer yàlla dafa wax ne maam hëdd yu bi da nga ciy lekk lele ci soo ko amul da ngay woor ñetti fan ci aj ga soo ñibbee fa nga dëkk nga woor juróom-ñaari fan te yéen amul lenn luñ teg seen loxo ci hëdd yu booba kon ticket yooyu nga xam ne moom ngeen di jënd ticket yooyu moom ngeen ni bañ a jënd te woor ñetti fan su ngeen ñibbee fa ngeen dëkk ngeen woor juróom-ñaari fan loolu mooy li nga xam ne mooy njàngaleem yàlla sëgam amuleen da ngeen ni woor ñetti fan su ngeen ñibbee fa ngeen dëkk ngeen woor juróom-ñaari fan waaye dem ñu leen di jox ay ticket te ticket yooyu amul fenn fu ko yàlla jàngale yàlla hëdd yu la wax ngeen lekk ca lele ca te jàppandiwut ci yéen kon kat lii yàlla wax su ngeen amul ngeen woor ñetti fan su ngeen ñibbee fa ngeen dëkk ngeen woor juróom-ñaari fan mu nekk fukki fan yu mat sëkk loolu moo war a doon doxalin ba kon nag mbir maa ngi nii nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la
macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum